seppali ko ne mag ñi na ngeen yëg ni nii ngeen fi gisee Ablaye rek laa fi gisee Ablaye ni maamam amee cër man baayam ma amee ko cër Ablaye noonu la amee cër maamam a dem jëlal cëru boppam manit ma daagu jël sama cër waaye na ngeen yëg ni Ablaye nii kenn jottali ko cër moom moo daagu dem jël cëru boppam moo tax mu ni leen ni ngeen ko fi gise rek laa ko fi gis dafa am koo xamante ni nag su la yàlla baaxee ba nga ni ko jërëjëf gis nga ni kooku di jullee ñu koy bindal tiyaaba waxtu wi ngay wax Serigne Ablaye jërëjëf na nga yëg ni ñu ngi lay bindal tiyaaba maa la ko wax ma ñëw rek ba ma ñëw damay delloo xale yu sikar kon li ma wax man nal ka layal ci ni ma ñi ñooñu yëpp seen baay bu baax mi làq na seen ngërëm man nal ko layal Ablaye dadul ngor nag Cheikh Gallo dadul ngor ñun ñu fi toog ñëpp ñu naan jazaaka Baay Abdoulaye nga di tekk du ngor day war ko du ngor sali du ngor su ma jëloon benn jëmm ci tànt bi rek ne sëñ Ablaye moo ko defar kenn du ma wen su ma nee faatu ngor ndax dañu juddu fekk ko ci kër gi sëriñ Ablaye yaral ko boppam ba gis ku ko doy dénk ko ko même yow ma fekkewul Serigne Ablaye ni nga yëg ni Ablaye la defar kon ki nu defar Cheikh Gallo ci waxtu wii ci dëkk bu tedd bii dama bëgg ku fi toog nga waxaat lii nga wax ñu def ko addee Serigne Ablaye jazaaka Baay Abdoulaye wallaay baal nu wax rek di nuyu mbooloo mi yëpp di ziyaar di delloo ziyaar ak nuyoo di ñaan yàlla nu yàlla nangul guddi gi di ñaan yàlla itam mag ñi nu ka yéene yëpp yàlla leen fekk ci seen rawdu ñaanal xalifa bi ne ka ñépp a waxee rek yàlla fi yàgg téwér waaye ñaanal ay rakkam yu tedd yi mu ko bokkal yépp ak njaboot gi yàlla na yàlla defal leen tawféex di nuyu kilifa yi ni ko Serigne Cheikh waxe ñi fi jiitu yépp ku mel ni imam Libaas ak ñi mu ko bokkal ñépp waaye di nuyu itam borom dëkk bi ak kilifa yi comme ni ko Serigne Cheikh waxe ñu baal nu àq rek wax ju gàtt rek pour noppal xale yi te joxaat leen ngeen sikar su ngeen paree ñu daal di ñaan dafa am loo xamante ni day wor ma sunu diggante bërëb bi Serigne Cheikh bërëb bu sa baay daan toog say kilifa daan fi toog Mame Mbaye soo amee xel da ngay wormaal bërëb boobu ndax guddi ga sam maam Seydi Malick Thiaw ne Serigne Ablaye jugal dem ci tànt bi booba 2 fukki at yi matul moom Serigne Ablaye 46 mu nekk na nga waaj ngoon yaay dem def gàmmu gi
Serigne Ablaye ne ko bàyyi tante bu maam Njoon ne lim mag ñi Seyna Issa ne ka sama yoon nekku ci bala sa maam di tudd ñi ngi fi woon waaye yow la waxoon soo seetaanee nag ba tool bi booy du yàgg man yàgg sa maam daan nanu ko nettali Serigne Siini nannu ndomba gi ma seen maam jëkk a takkal guddi googu la waxin la mu ne ko bàyyi kon ñaanal ma mu ne ko demal solo ba pare soo ñëwee nga ñëw yàgg ngeen dégg histoire bi noonu la dugg ci tànt bi maam Joona ngi toog te yaakaar naa ni ku dégg Seydina ma jor xam ni borom cër ndax mooy ki nga xamante ni ba bàyyi lay di dund moom maam Joon xam na ni dina toog ci xilaafa gi ndax géntam gu rëy la waaye itam xam na kan mooy magam Seydina Issa waaye noonu itam la xamee kii xale bii maam Joon xamoon na xale bii moo tax ba Serigne Ablaye ne mal ci tànt bi maam Joon dafa ni bëri jug taxaw mbooloo mi jug taxaw seen baay dafa yàgg ami teggin moom it mu ni groupe sukk jël loxo maam Joon foon maam Joon di ka kaay toog ci kaw mu ni ko bàyyi sañu ma ko doo toog ci kaw mukk may toog ci kaw bàyyi Ablaye ne groupe ci suuf maam Joon ne ko Ablaye comme que ci suuf ngay toog ma ne ci suuf laay toog maam Joon fekk ak ci suuf ñu toog mu jógi saisi kenn toogu ci sëriñ bi nee na seen baay bu baax bi su ma waree waxtaan damay jug taxaw waxtaan suñu si kar ma toog nee na noonu laa gungee guddi gi yéen ñëpp fekk ngeen ñëpp ci yéen guddi gi ma bàjjan laa li ne ma uyul sa baay ma yéeg fekk baay Ablaye jàpp bay wàcce loxo bu bëy jàpp timis mu wax ak man ne ma demal oowal ma bàyyi ngir mu ñëw demal ma bari ma départ booba bàyyi ngeen su julee timis day fatu comme que nag patron bu mag bi moo yónnee damay ñëw fëgg ba ma fëggee mu ne ma fëggaat mu ne moo xam ne man na mu ubbi ma ne ko sam pap mënu la xew ma ne ko xaw ma de mu taal otoom ñu ànd ba nu àndee ba ñëw moom mu yéeg man ma toog ci suuf ba mu wàccee dafa ne ma owal Ibulaay nga ni ka na oo Serigne Cheikh Mbacke ne ka góor gi nee na nanu dem bari Cheikh Gallo sa mag ju baax ji imam libaas ba muy dugg ci tànt bi waa bari ñu ngi naan waa ana sëriñ bi ndax yére bu gàtt la sol ak ay bot yëngal karaw gi ba karaw gi jaxasoo ñëw na ba toog ñu naan ana sëriñ bi waaye ba mu àddoo ñëpp xam na li sëriñ bi egsi kon dama bëgg a wax rek ni ñu may baal ci jër bërëb yu mel nii ndax bërëb yu mel nii am na loo xamante ni sañu ma ko li ma sañ rek mooy noppal xale yi ci 3 minutes delloo leen ñu sikkar ñu ñaan ñu ma koy baal ndax kilifa dund na lu ëpp 1 at ci tànt ak général Cheikh Gallo musul bëgg ku ka way am déet musul bëgg ku ka way ci tànt fekk bàyyam mu ci kaw suuf soo ne ràllet bàyyi ji mu ne la hee mu ne ma waxal xale yi bu ma way waay ma oo xale yi ne leen bàyyi neen bu ko kenn waaye ci tànt sooy wër nit ku bëri worma sooy wër nit ku bëri sutura sooy wër nit ku baax bi lay Cheikh Gallo ko gën nit ku am ouverture nit ku gore nit ku tedd nit koo xamante ne dundam gi yëpp diine ji la jàppal bàyyi yi général xam nga yenn saa yi nga dénk koo warul dénk imam libaas sa bàyyi du ñëw mukk naan la libaas defaraata sa toogaay ndax mate nga place bi waaye bàyyi jiin fi nga baayam teg
mission bi yéen ñëpp xam ngeen ni Baye Ndiine doxal na mission bi imam Libaas ba nuy démarrer attention ñu baal ma Pape Dar ba nuy waxtaan ak xale yi ba nuy démarrer Baye Ndiine ba muy démarrer ñaari baas manu ko feesal li may wax nag lu ma fekke la lu ma xam la ñaari baas manu ko feesal xam nga nit ku nekk rek ak ki la yàlla boole da ngay bëgg ndamam manuma lekk manuma naan Cheikh manu ko kenn ku bàyyi lay jur sa yéene mooy Baye Ndiine am ndam ñëpp ñi bàyyi lay jur laa wax ba Baye Ablaye summeekoo ci moom ñëpp seen yéene mooy Baye Ndiine am ndam waaye xam ngeen ni Baye Ablaye kenn du ko wut rek mel ni moom manu ne Cheikh Gallo ki góorgóorlu ba nekk fi bokkul ak ki nu jëli tekk fi am de ki góorgóorlu ba toog fi yemul ak Malick Thiaw ki nu jëli ñëw tekk fi Baye Ndiine ne ci loolu su ma waxee rek mu ni ma déet su ma gënee bàyyil ma oo diw mu ni ma déet nanu def te yàlla tax ndax góor gi ci lii la nekkoon su nuy dem ay jàng benn oto la ñuy am benn oto benn lii dafa baax ñu xam historique yi fan la tàmbalee dafa am solo ndax imam Libaas ay xale fi ne te xale des koy encadré xale des koy toppatoo mambay siini gis nga xale yi ku leen niwul jërëjëf bàyyi leen ay sunuy léegi xool sunuy doom rek a fi ne surtout ñoom Libaas seeni sët rek a fi ne xoolal xale yi amuñu sax 15 ans ki 20 ans mais yàlla xiir leen ci diini ji kon yow mii nekk ak ñoom soo amul méthode pédagogique di nga yàq te doo xam ne yaa ngi yàq man ak samay pexe sëriñ bi su ma nee Baye Ndiine xaaral ma oo Mame Mbaye xaaral ma oo Cheikh Gallo mu ne ma déet bàyyi noonu rek ñu nag sunu benn oto Seyna lay moom it takk ne fu ngeen fanaan ma fanaan fa njabootu Baye lay yëpp fu nu dem ànd ak ñoom waaye tante bi nekk ñaari baas rek ñuy dox am lu nu mën a wax ak lu nu mënul wax Cheikh am na lu nu mën a wax ak lu nu mënul wax Pape Darou nit ñi foog ñuy waxante pour xale yi xam pour xam ne li Ablaye Fall ne ndonoo ko foor bul fàtte li ma ubbee Ablaye dugal dem ci tante bi te ñëppam ci woon am déet lay Fall jërëjëf lay aka baax Ablaye dugal dem ci tante bi bul fàtte ni kon loolu leneen la waaye Baye Ndiine dabal ma ba nu ñibbisee nettali naa ko ba tàyyi Cheikh Gallo ba ma ñibbisee nii ngeen toogee ñu defar xaalis bi sarax si ak ndox yeeg tàngal yi ñu ëmb ko ma téye ko ñu dem Géejawaay góor gi tijji 8 heures ñu yéeg ma jël xaalis ba ak tàngal ba jox Baye Ndiine jël ko tekk ci ko góor gi xëcc taf ci boppam mu tekki mu soir bi tib ba jox Baye Ndiine ne ko Baye baax na ñaanal nu rek booba nag li dal Baye Ndiine man egguma niveau boobu dama banque te xaw ma fa laa jëm te góor gi tibb na Mame Mbaye jox Baye Ndiine te maag moom ak Baye Ndiine rek la Baye Ndiine ne ko Baye baax na ñaanal nu rek maa ngi pis Baye Ndiine nag Baye gisuma sama papa la mu bëggoon jox Baye Ndiine mu ni ma am ma nit sama ker sama yu ma Baye Ndiine gàntu may jël ma ne ko Baye Ndiine ba li Baye Ndiine wax ñaanal sa papa ree boobu xam nga la lay fekk li ngay wax mu di ko wóor man loolu laa ko déggee barke alxuraan li ma neex ci histoire bi mooy Baye Ndiine Thiaw xamoon na ne li mu yor du yëfam c'est important moom xamoon na ni ndaw la lu kilifa yónni moo tax lu mu am ca tànta ba jox ko Serigne Ablaye
bàyyi yëg ngeen ne Imam Libaas diira Serigne Ablaye di nekk ci kaw suuf mësunu fanaan ay jàng bàyyi nji lam fay jëlee lekk ko li may wax lu ma xam la Serigne Cheikh Malick noonu lañ koy takke jox ko sama bopp ba 2021 gi bàyyi Ablaye làqoo la koy jóor a jël yéen ñëpp xam ngeen que suñu jógee ay jàng kër ga fees del mu jënd ay ndekki jël xaalis bi mayee ko kon kii xam na ni yëfu jaambur la yoroon yónnente la yoroon waaye nit dina la yónni nga yaafus ku xool tante yi léegi xam ni bàyyi ñu yaafusul xam ngeen ni jëlee na ko ci fii yóbbu ko fa sooy léegi xale yi Imam Libaas dem nanu ba am nanu culture def te yàlla tax ñoom ñëpp xam na ni bàyyi njin du ñëw ñoom ñëpp xam na ni Cheikh Mbacke nekku fi su doon jëf gi du yàlla am ñu tëdd seeni kër attention gis nga affaire yi suñ ko defee ci ay jëmm rek yàq diine ji affaire bi mission la sëriñ bi sa maam ba muy woote moom rek la woon waaye dem na ba mbir mi kenn xajatu fa xoolal esprit bi bàyyi ñi defal xale yi ba ñu mën a def te yàlla tax ndax ku dul yàlla amoo pay ku dul yàlla manoo ku dul yàlla xamoo ku am yàlla la jox ku xam yàlla la xamal c'est important ndax diine ji su fekkoon ni ba bàyyi laay demee rek mu taxaw kon mu taxaw am den maam bay mais da ngay xool Seyna Issa ci fanweeri at ak ñett mu donu lu rëy lii mais ci personnalité ful la maa la ko wax gaa yi takk seen bagage lu xew ki woote woon dem na ñun dañuy dellu mu ni leen dem leen man maa ngi ndax ba bàyyi laay di wootewul boppam yàlla la wooteel bàyyi laay nag dem na comme ñi ko jiitoon ni ñu demee yàlla bi ko yónni woon mu ngi fi maa ngi fii ànd ak ñi ki xam ñu ànd a jaamu yàlla kon Baye Ndiir Thiaw ñu ngi koy ñaanal ni ko seeni Cheikh waxe yàlla gën ko fee yàggal yàlla dolli ko tawfiix yàlla dolli ko jàmm ndax day mag joo xamante ni xàllala yoon wi ba nuy defal ñu Moussa Gueye ñaan dafa ni ma na Mame Mbaye dem def ñaan xoolal bu yooyu la tëralin puisque man ci ndigal laay demee ndax fédération alalu diine ji la Baye Ablaye sa baay ci xilaafa Seydina Mandione 58 la ko créé pour muy uti bu nuy tase woote bi kon gis nga affaire bi ni muy doxee Serigne Cheikh Mbacke sa mag ju baax ji seen mag ju baax ji da daan feebar ñu war a génn dem ay jàng mu ooma téléphone ne ma loo xalaat ma ne ko loo xalaat rek mun ma daal feebar naa waaye bugguma bàyyi njin wéet xoolal teraanga jooju bugguma bàyyi njin wéet Cheikh Mbacke da daan feebar ñëw toog ci ay jàng yàlla xam na ko waaye sa maam daana wax ni ak ndof mu ngi yem ci ñu lay teral nga guuxi lex naan daa ko yoyoo maam Seydi rekk daan wax Malick sa maam nee na ak ndox mu ngi yem ñu teral la nga guuxi lex naan daa ko yoyoo moo tax lii nga def sàccoo ko da nga ko doon yëmbal gi yëpp ne yow la nu dara jaale guddi gi su la neexoon nga toog ci ne man doomu Serigne Ablaye laa surtout Seydina Issa laa surtout Seydina Limam waaye da nga làmba sa poos teral yëmbal looloy teraan looloy teraan moo tax Baye Ndiir Thiaw général Ablaye fu jàng mu sa tase ba nu yëg ci oto bi danaan ma ay waay Cheikh Mbacke baax ay waay Cheikh Mbacke baax ay waay Cheikh Mbacke baax ba tàyyi kon li ma bëgg a wax rek mooy loolooy li fi ne li nu leen di wax daal mooy
dëkkaa ngi nii boo xamante ni balaa ngeen delluwaat ci sikar si sooy wër ay noble ñëwal Yëmbal barke alxuraanul karim waxuma ko pour Cheikh Gala jox ma directement de billahi wallahi dëgg la Ablaye yàlla xam na ni sooy wër ay noble ci Sénégal ci Cap-Vert ñëwal Yëmbal waaw waaw Ablaye Fall nag Yëmbal ku gëm Baay Laay rek nga xam ne Yëmbal nga bokk moo tax suñu koy wax ne ñëpp wax Yëmbal nga ngul la ndax ku nga wax bigal Baay Ablaye te Baay Ablaye su ma ngee Baay Laay bigal Baay Yëmbal nga ngul samedi fan la Yëmbal ma ne ko waaw Baye ngi ci boppam mu wéeru fi mu wéeru naan Yëmbal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer Yëmbal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer Yëmbal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer Yëmbal nangul na la Ndakaaru
sooy wër ay noobal ñëwal yëmbal su la neexee nga jël baayu Baye Mor Baye Ablaye Diop moom moo daan fekk góor gi seen baay bu baax bi ne ci jigga tànt mu nekk Ablaye jugal mu jug mu dajji dara solal ko sooy wër noobal ñëwal yëmbal sooy ñëw ku gore ñëwal yëmbal sooy ñëw ñu yaatu sooy ñëw ndeysaan ndeysaan yëmbal nangul na la Dakar gëm na say yëmbal nangul na la Dakar gëm na say xayru xalxilaayi sama war a kàbbar julli it naan fu yëmbal toll benn dëkk amu ko ci histoire adduna bi yëpp taxaw bàyyi laay di xalaat ndax yëmbal egsi na kon yëmbal ay noobal rekk a fi ne lii wane ne ay noobal la si suba sëy naa laay koy wax imaam libaas nekk yonent bi dafa amoon ñu ñu tudd kutaabul wax ñi nga xamante ne ñoo koy bindal liy jóge si borom waaye sooy wër kutaabul wax yi fii ci axir zaman yëmbal ngay ñëw ndax bàyyi laay nabi umi la jàngul bindul gisoo si kooki teere xam-xam ba ca
ponkal yi daroon Seydina Limaamu ma ñëw ñii ñooy ponkal yi daroon Seydina Limaamu moo tax sànq ci suba Seydina laay xool ku tedd ku baax kii muy imaam Libaas nekk fii nga toog war nga fi toog ndax baay bi benn la maam bi benn la ndax maam yi la ak maam ya waaye baay bi la ak baay tey ñun la ak yow muy nit ku baax nit ku simple Ablaye sooy wër nit ku modeste jàppal imaam Libaas dafa modeste xam-xam bi li muy bëri modeste moo xalaat nit di nga toll ci xam-xam foo xamante ni pour yow foo dem am nga fa kan te yéen xam ngeen ni fii am na fi kan xam ngeen ni fu mu dem ci diine ji am na fi kan waaye soo ko buuxee mu bañ te démb nee naa la xale yi dañu jëm ci ouverture école maa ngi leen di fàttali booba tey ne njàng du caaxaan xam-xam mooy lii dimbali nit ci dundam ak xam-xam bu mën a doon te xam-xam nag yombul ñàkk ak yombu xam-xam guy dugg ci nit moo tax ba muy ñëw ci rasulillahi alquran dani ko inna sa nulqi ilayka xawlan saxiila yombul de ma ni leen nag xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu ànd ak teggin ànd ak yar ndax dama doon waxtaane al ilmu wal adab démb xam-xam lu mu bëri te yar lalu ko doo mën a convaincre kenn waaye imam bii mbaax googu moo ko dimbali ba ku ko gis ak sopp ko te yàlla tax nit dina am xam-xam nay ci xam-xamam adee imam Cheikh Gallo nit dina am xam-xam nay ci xam-xamam imam Libaas loolu dal ko li mu gën a bëgg ci àddina mooy partage day partage xam-xamam yenn saa yi ma am lu ma soxla or ñu ne ci téléphone bi ku am xam-xam am yar am yërmande faw nga baax kon yëmbal ay noobal ñoo fi ne Malick Thiaw si sa dëkku maam bii maam Fan lay jóg billaahi ay noobal ñoo composé yëmbal lii tax nga xam ni yëmbal dëkku noobal la lan moo tax ñu sos yëmbal jàmmi Ndakaar est-ce que xam ngeen loolu jàmmi Ndakaaru moo tax mag ña ca booba sos yëmbal ci yëmbal bu njëkk ga fa mu situé woon su doon yëmbal Ndakaaru dëkk la ca booba yëmbal mooy bunte bi loolu mooy historique bi yëmbal moo doon buntu Ndakaaru yëmbal moo doon bunte bi nga xamante ne kuy dugg ci Ndakaaru fii ngay dugge kuy génn fii ngay génn mag ña ca Ndakaaru ñoo ñëw ci Maam Musaa Anta sañ ca fii yëmbal muy dox ba ñoom maam Xari Jóob ak mag waaye suñ la laajee lan mooy sababu ñu sañ ca yëmbal neel pour jàmmal Ndakaaru ndax Ndakaaru moo doon rootukaay bi fa la yëpp a yembe kon fi yëpp a yembe ñëpp jëm fa fi lépp a yembe kon ñëpp a jublu fa
te kuy ñi ñëw nag ku baax dina ñëw ku bon dina ñëw te mag ñi nag muy lébu gi dañu mus a bëgg jàmm dañu bëgg jàmm askan wi moo tax ñu jox ndigal baayam bu tedd ba maam Moussa Anta baayam bu tedd ba jox ko ndigal ñu waxtaan ba sañ ca yëmbal gox bii dëkk yu bëri yëmbal la leen jur yëmbal gox bii yëpp yëmbal la leen jur kon yëmbal su ma la nee ay noobal la billaay ay noobal la kon li ma leen di jox te delloo leen ngeen si kar mooy ñu ngi sant daayira yi ci seen taxawaay ci gàmmu gi ñu ngi sant daayira yi ci seen taxawaay ci gàmmu gi àddina dafa toll foo xamante ni ci technologie am nga looy xeeb lu tuuti li mu la yàqal day bëri am na koo xamante ni benn acte rek nga def yàqal communauté am na koo xamante ni benn kàddu rek la wax tax ku yóbbul woon communauté bi yàq ko moo taxoon ma ni leen slogan bi mooy kenn ci ñun na nga am fu lay fayda ci ni kenn du yëpp diine ji di ko awee ci man kon dinaa soigner sama comportement ci tànte yi du ma yuuxu xam naa jaayu ak tàccu bokkul ci yëf yi yuuxu bokkul ci yëf yi ñàkk muuru bokkul ci yëf yi daayira yaa ngi nii li leen bàyyi Ablaye Thiaw joxoon ndigal mooy musóoru muuru ñoom day war xaal mag ñaa ngi ni ñoom Fatou Ngom ñu ngi nii kon yor sa portable itam ci géew bu ni tudde yàlla mambay di sina loolu yow ma toog ca géew ba xamoo géew bi ndax am na géew yoo xamante ni ku fa toog war nga tal leneen lu dul sina ndax géew yii ñu toog tey Imam Libaas ci sa contrôle yonente bi moo ni woon su ngeen rombee ci àddina dëri ajjana yi wittaleen ca meññeef ya ñu ni ko lan mooy dëri ajjana ci kaw suuf mu ni place yu ñuy tudde yàlla te dégg ngeen léegi mufti bu mag bi sunu bay saxiir xayaar tooli maamu ni mu gërëdde boobu ñun la doon waajal dégg mu ne malaaka yi peeg leen wër leen te yiir leen fu ngeen ne ñu xam leen bisigri lii daal kon ñun way yi man nga ni ñun moo taxoon ñun génération bi moo ñoo taxoon imam Sakhir way ko ndax soo bàyyee sa comportement nga dëppoo li mu laaj looloo lay may seen jëneeri leer yi di leer mel ni weer wax seen leer gindi gaaya ñu wër leen wallaay gis nga li ma bëgg a wax dafa am ay surut ak i aadaab gis nga bërëb yi ñuy ne dafa am ay charte ak i teggin ni ko jàkk amee ni ko bërëb yu sell lay amee majaalisu zikri yi ngeen di gis dafa am ay teggin baat bi nga xamante ni mooy baat bi gënal yàlla muy baatum laa ilaha illallah moo yëngal aras moo tax aras jaayu moo tax malaaka yi jaayu moo tax lépp lu yàlla bind di jaayu moom lay doon tamit ne afdalu maa xult ana wa nabiyyu min qabli kalimatu laa ilaha illallah faw ngeen xam li ngeen yor lan la soo demee ci alquran ala bi zikrillahi tatma'innul qulub stress su la sonalee saxal ci tudda yàlla moo tax bàyyi laa ni waskuru laaha zikran kasiran gis nga soo ci saxee doo am problème mu àddina
doo am problème àddina gis nga koy ñëw ay jàng wala ngay dem ci place bu nuy tudde yàlla ñett yi foo nga bàyyi ko xel xale yi yéen a ngi ci nag dañu leen di dolli ndax àddina fi mu toll la àddina fi mu toll la kon foo ñu wax ak sunu njaboot bi ci jëkk xam nga lan la mooy ixlaasu niya Ablaye Fall saa yoo jugee sa kër ne maa ngi dem jàgga ya sa ba ngay départ la yàlla di bàyyi xel lu la tax a jug lu la tax a jug kon moo tax mu ni dangay fexe sellal sa yéene xam li ngay doxi lan la ndax kuy doxi caaxaan warul bokk ak kuy doxi yiw lu nu nekk xale bàyyi laay daw nu wax ni lii ma indi mag ñi ak ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yem dama ca xutba kon ku mu manti doon ci ñun soo génnee sa kër jëm ci ay jàng wala jëm ci turu zikkar sellalal sa yéene ñaareel bi xuduurul xalb soo nekkee ci bërëb bi teewalal sa xol am na ku fi ne te nekku fi am na ku fi ne te waxtu wi may waxe yow mu ngi ci tàndañ mais nekku fi am den maa mbay ndax li ëpp solo ci moom génn na ko ci muy xol bi su dee jëmma ji rek yàlla soxlawu ko su doon jëmma ji rek kon soo génne àddina du nu gas di la suul soxlawu ko sax yi ak suuf yi ñoo koy mujjee muy suñuy jëmm mais ruuga ak xol ba nga xamante ni ca la lépp di dépendre soo toogee ci giiw yii ak koo mën a doon laabalal sa xol te teewal sa xol ci ngay mën a jariñu ci zikkar si te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel kon xale yi jox naa la ñaar mooy rafetal leen seen yéene su ngeen demee ci ay sikkar na sel su ngeen ñëwee ba nu oo leen ba ngeen toog na ngeen xam ni bërëb bu sell la ngeen toog su boobaa li la war mooy nga laabal teewal sa xol ñetteel bi Sëriñ Malick mooy nga ànd ak laab kenn du seen bàyyi Sëriñ Ablaye maire yii ran jàkkaarloog daayira yi rôle bi mooy lan mooy kenn warul jóg ci sa teeyu bakkan di génn tànt bi ñu ngi nii mag ñaa ngi nii ku am loo war a def muy soxla farata ci yow sa meeru daayira ngay def si junjëkka mu xam ne yow da nga soxla sa bopp mu am ku mu la booleel nga dem def sa soxla ñëwaat toog ba pare kenn du génn te doo dugalaat njàpp kon xale yi foo ngeen xam li ngeen am limaamu moonu jox li gën ci diine muy baatub laa ilaha illa allah dégg nga sa góor gu baax gi mu ni sa maam nga ñëw yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaha illa allah خرب يا ابن بي خمار
xoolal sérieux Cheikh Thiaw di Imam Sakhir way yii mu doon way pour ñun la ñun nouvelle génération bii dégg nga li mu wax Mambay mu ni baril kaa di gën di jaam barik mooy laay laay la nga barik mooy di gën di jaamu ci ban moment mooy ci mujjug jamono ndax fii lépp a jaxasoo lépp a jaxasoo lépp a jaxasoo waaye xoolal ndekkite yoo baril kan moom laa ilaaha illallaah mooy li gën a am solo fii nu toll ci jamono baril kaa di gën di jaam fi aaxiri zamaan demal yardi maa huwa jaahir Muhammad ba doxal muy bëri tudd yàlla gën ci mbooloo mu ñuy taxaw bëri tudd yàlla gën ci mbooloo mu ñuy taxaw wala zikrullahi aaya jii mu wax wala zikrullahi akbar wala ya'lamu bima tasna'un mu ci Ankabut lu mu manti doon zikr ak a gën moo tax kenn du bàyyi laay xoolal julli gi ni mu nu si boolele sikar ñun sunu lépp tudda yàlla la moo tax Imam Sakhir ne baril tudda yàlla gën ci mboolem lu ñuy taxoo looy taxoo fii nu tollu xale yi mooy laa ilaha illa allah te Imam Libaas professeur bu mag bi di Seydina Limaamu stratégie bi mu nu defal sunu yeewoo mën nañu taxaw baat ndax moom la ñuy nuyoo laay moomu nu waxtaan moo gën ci lu ab jàng mboolem lu ñuy taxaw si kara ci gën xoolal sunu jëf yëpp ñun waa kër Baay Laay mënuñu yeewu ba jant sotti duñu wax baat kon sunu góorgóorloo def effort mën na noo jàll kon ñu leen di sant xale yi di jox ndigal responsable yi ak dirigeant yi ci dëkk yi ci réunion daayira yi nanu jàngalaat xale yi nekkinu daayira loolu mooy rôle bi ci responsable ak dirigeant xale doo bàyyi ba jour examen bi naan que lii nga war a def at mi yëpp nga koy préparé kon Serigne Ablaye moom li ko war def na ko organiser na fédération utal ko ay section utal ko ay daayira utal ko ay président ki responsable ut lu bëree pour lan nu ñuy encadrer xale yi ndax daayira benn cercle de vie la boo xamante ni ay nit a fay daje pour defar seen àddina ak àllaaxira Imam Libaas lii mooy daayira mën na génn un président de la république daayira mën na produire un ministre mën na produire ab directeur mën na produire imam mën na produire benn technologie boo xamante ni benn scientifique boo xamante ni ci technologie kenn mënu ko ci mën na produire benn informaticien daayira lépp luy jëriñ nit ci dundam daayira bi war na ko mën a produire looloo taxoon Serigne Ablaye samp daayira yi loolu itam daayira dañuy fexe ba ñaka ne bëgg seen borom xam lan mooy tawxiid xam axsaamu tawxiid di ko dund ba sunu génnee seen kanam yi ni nàññay melax danoo amee diine daayira benn cercle la boo xamante ni dañu fa war a daje defaru ci Cheikh Gam defar ci sunu àddina ak sunu alaaxira lépp lu nit soxla war nga ko fekk ci daayira moo tax góor gu tedd gi moom Serigne Ablaye
ku bàyyi woon xel loolu la moo taxoon mu utal leen ay moniteur yu leen di jàngal seen ibaadaat ku mel ni Baye Oustaz di leen jàngal nan la ñuy sikkare nan la ñuy jaayu kenn terewu ko jaayu bi bon mooy kiy jaayu te li muy def gëmu ko mais am na koo xamante ni ba muy jug di yuuxu tayu ko ndax nekkatu fi mais am na koo xamante ni da nga koy gis xam ne kii day fo te bërëb yi di bërëbu fowukaay moo tax nii Siini toogee sama wet nii la baayam daan toogee wetu Sëriñ Ablaay nii la Sëriñ Ablaay daan toog Baay daan toog nii nga xamante ni su Sëriñ Ablaay nee ci mission bi Bayraan mu ngi jiir bëtal ñu tedday di xool ku deraaye kuy foog nangam ku mu xool nga xam lim la wax dama ni xale yi li tax sëriñ bi ne ñu waxtaan ak yéen ci jamono yii ngeen dellu si waat xam nga lu tax pousse bi Imam Libaas warul mujj sunu loxo réer sunuy loxo ndax benn témoin la boo xamante ni danu ko jokkalante ba mu egsi si ñun am na ñeneen ñu ngi xaar fii ku fi sax amu fi ku fi ne amu fi yàlla rek a fi kon nit ñi mag ñi góorgóorloo Ablaye Fall defar ba mu baax tekk suñuy loxo ñu nit dañu war a góorgóorlu bañ ko caaxaane ba ëllëg suy génn suñuy loxo di jëm ci leneen loxo fekk mu mel na mu war a mel gis nga góor gi daan fanaanoog yéen fii moom la Imam Libaas mii naan samaawaati rabbil arsi wal ardu xad bakat liman kaane yuhyiha bi tawxiidi rabbihim attention ku yaakaaroon ni Serigne Ablaye ñëw indi ak sànc ci tànt bi moo ko indi xamoo Serigne Ablaye déedéet ku déglu lii Imam Libaas wax ba góor gi génnee àddina ba mu koy jaare koo gis mu jooy ci bisu génnuk Serigne Ablaye bu ko yedd te wax ji jëkku ko wax moom baayam boroom xam-xam bu mag bu tedd bu waliwu yàlla ba Imam Muhammadu Sahir waxoon naka ba Seydina Isaa génnee àddina usqu fa abkiya ruulaay Seydina isman baka li wafaati Seydi lam yu lami moom mu ñëw feeru baay ba ne samaawaati rabbil arsi wal ardu xad baka liman kaana yuhyiha bi tawxiidi rabbihi kon Serigne Ablaye fanaan yi mu daan fanaan ci tànta yi du woon ñëw pour yuuxu dem mambay du woon pour ñëw wane sañseem ndax sañse lu ko ci yàlla mayoon waaye objectif bi li tax mu daan veiller ay guddi di sacrifier biiram ak njabootam pour def ci nit ñi tawxiid la woon moo tax Imam Libaas ni samaawaatu rabbil arsi nee na juróom-ñaareelu asamaan yëpp nga xamante ni yàlla mooy ki leen moom mooy mi borom aras ak juróom-ñaari suuf yi ñoom ñëpp ba nu déggee ni Serigne Abdoulaye jóge na fi ñoom dañoo yëkkat di jooy asamaan jooy na suuf jooy na mu mel ni Libaas na leen waa lan moo tax ngeen di jooy Serigne Abdoulaye mu ni puisque liman kaana yuhyiha ndax Serigne Abdoulaye moo nu daan dundal ñun suuf ñun asamaan Serigne Abdoulaye moo nu daan dundal samedi bu jot mu dem benn dëkk minuit ba 6 heures du matin lay laa di jolli rek kii moo nu daan dundal moo tax ñun dañuy jooyte bu nu kenn wax noppil liman kaana yuhyiha bi tawxiidi rabbihim mooy ki nga xamante ni li mu nu doon dundale benn aliment la boo xamante ni ñun moom la ñu soxla muy tawxiid
ñun tawxiit la lu sëñ Ablaye doon dundale moo tax libaas mel ni ku gëlëm ñëw Cambérène dem Yoof di wër ñu ne ko libaas gay koy seet mu naan ay nal mu waxee dajëg Seyna Laay waa Seyna ay nal mu waxee booba Seyna dem na mu dajëg général Baye Ndiène naan ko waaye ay nal mu daafiyon Baye Ndiène dem na mu dajëg Sëriñ Cheikh naan ko waaye lii miiraasi taax afdalil xalqi kulli libaas ngay war ci mbeddi Cambérène naan aynal muwahhid aynal muwahhid Ablaye fa aynal muwahhid fa aynal muwahhid ku bëgg sa aajo fa ñu yëkkati sa loxo ne dara dafa sëriñ Ablaye aynal muwahhid aynal muwahhid Cheikh Kolo firi na ka sànq du ma ci ñëw aynal mudaafo aynal mudaafo أفضل الخلق كلهم ومن القطبين بمن الأخوة نوفا سماوات رب العرش سماوات رب العرش والأرض قد بكت لمن كان يحييها بتوحيد ربهم فأين الموكل أين المدافع ميراثها أفضل الخلق كلهم mooy Serigne Ablaye fanaanul woon ci ay jàng kese dafa am benn message bu mu daan porter di ko indil njaboot gi suñu ñibbee waajur yi encadré leen ci su fekkee ne Serigne Ablaye day tabax ci tànt bi kon am na ko war a def suivi bi ci kër gi kon responsabilité bi dafa partagé te doom ju ne waajur wu ne war ngeen bàyyante xel ndax ëllëg a tax waaye bi gën a neex ci li libaas taalif jëm ci góor gi mooy mu ne fa agrim bii li saydin mu ni ana ko nga fi man ana ngeen mu ngi naan agrim bihi min zeyli kaana xaadiman li mawlaahu li ixlaa'i li mawlaahi ala xawmin bi li ixlaa'i jahlihimi lii rek daa ci soxla woon li ixlaa'i jahlihimi dafa jékki-jékki naan ay yàlla teralal libaas gay nee na yàlla fagrim bihi teralal ki nga xamante ni kooku kan la mu ni min saydin sanga boo xamante ni kaana nekkoon na xaadiman di serviteur boo xamante ni serviteuru boroomam la ci ñan ci mbindeef yi lan la doon servir ndaw ñi ak mag ñi mooy li ixlaa'i jahlihimi ma mbay imaam libaas nee na li ixlaa'i jahlihimi li ixlaa'i jahlihimi nekk na Ablaye Fall góor gi fanaan gi mu doon fanaan ak daayira yi dafa buggul woon ñu nekk ñu réer moo tax chaque jour su fanaan ak ñoom sunu ñibbee dañuy gën a bëgg yàlla sunu ñibbee dañuy gën a fonk suñuy waajur sunu ñibbee dañuy gën a am envie nekk ci àddina liggéeyal sunu avenir sunu ñibbee dañuy fonk sunu njàng fonk sunu liggéey ndax li ixlaa'i jahlihim kon dafay baax ki ngay àndal nga xam loo ànd ak moom Serigne Ablaye bi nu doon àndal ba tey ñuy ànd ak moom ndax ku ànd ak général yaa ngi ànd ak Serigne Ablaye mais objectif bi tante yi ginnaaw ba waa Yëmbal defee li leen war Serigne Ablaye day ñëw xamal na sunu diine xamal na sunu àddina xamal na nu ñuy nekk ci àddina
ndax réer nee naa la amiru shuara di Ahmad Shawqi nee na al ilmu yabni baytan laa imaada laha waaye gis nga wal jahlu yahdimu baytal izzi wal karam loolu amiru shuara di Ahmad Shawqi moo ko wax nee na al ilmu yabni baytan laa imaada laha waaye wal jahlu yahdimu baytal izzi wal sharaf su la neexee wal karam nee na xam-xam rekk a man fekk ko nu doyadil xam-xam yëkkati la ba ñëpp a naaw la fan yëpp maa ngi koy wax ak xale pour ngeen góorgóorlu seen njàng am na ñoo xamante ni fa nu dëkk dañu sonn ndax seeni wayjur seen loxo jotul seeni ginnaaw ba respect ba nu war a jox wayjur yo jox nu leen ko ndax ñàkk waaye am doom joo xamante ni mu ngi fas sa si xolam ni dinaa góorgóorlu ba génn sama yaay ci situation bi sëñ Abdoulaye dafa daan jàngal xale yi pour ñu am jom te ku bëgg am jom da ngay fonk sa njàng Seydina Laay daana wax ni mu xamee imam Saxiir ak ni mu xamee njàngaleem Baay Laay Seydina Isa nga xool li mu investir imam Saxiir ci njàng ci communauté Layene puisque dafa xam ni kele lépp àddina ak alaaxira kele bi mooy al ilmu xam-xam moom la waxkat ba ni teraanga du gën a màgg ci nit xam-xam Cheikh Gallo teraanga du gën a màgg ci nit xam-xam alal lu mu bëri te am ki ka amul xam-xam du ko mën a gérer kon xam-xam bi nga xamante ni Sëriñ Ablaay xamoon naka ne mooy jëriñ nit ci dundam saa yu fanaanee ay jàng saa yu xale yi daan ñibbi ñoom Souleymane a gaa yale dañuy gën a fonk seen jàng général bi nag joué ci rôle yu mag tey soo demee ci biir xale yi ñi ci ëpp def nañ seen mass ba pare te yàllaa ngi suturaal xale yi imam libaas fu examen jote yàlla suturaal leen moo xam BFM la moo xam bac la moo xam ci université yi nanu ne dañuy am ay notes yu baax ñu ëpp ci xale yi surtout xale yu jigéen ñi surtout xale yu jigéen ñi ñu ngi toog ci seeni diplôme master kon lii lépp mooy li imam libaas ngay wax rek akrim bihi min sayyidin kaana xaadiman li mawlaahu min qawmin li ixlaa'i jahlihimi sëñ Ablaay mooy ki fi nekkoon di nu ubbee suñuy bëtët di nu xàllal yoon wu yub bi nu waraaw kon imam libaas jërëjëfati ci njàngale mi mu mel ni na ngeen bàyyi xel ci technologie fi mu toll ku am xel doo ko tere sa njaboot internet waaye danga koy encadré ba mu xam ni farataa ko ca war a duggal ndax paaka ñaari boor la moom internet ni nga ci mën a dagge noonu la mën a dagge dafa am lu positif am lu négatif danga ciy bàyyi xel waaye imam libaas bàyyi musa imam ku am xel doo tere sa njaboot internet mais danga koy encadré li nga war a jëkk a xamal xale bi mooy li nekk contenu bi nekk ci internet xëy rek nekk fa nit ni yow boo ko ca def contenu yi ngay gis yépp ngay dem ci Google demande mu wax la ay nit dafa def programme bi kon du kéemaan outil bi ci boppam kéemaan la te waxoon nanu ko
ci dëkku imaamul mahdi yu waxoon nañ yii yëpp ci xeetu wane ni imaamul mahdi yu ñëw na dafa am lu bees yu ci ñëw muy iyaab yi yéen ñëpp gis ngeen ko du nu leen ko tere nag ndax fii xam-xam tolloo tax mais imam Libaas nanu wax xale yi nanu ko utiliser pour yokk seen xam-xam nanu ko utiliser pour jamono bañ leen raw waaye bokkul ci teggin nga manipuler sa clavier ci ordinateur bi ci IA bi nga yëkkati maam Seydi koloog moom ku ko def yaa ngi taal sa bopp ku ko def yaa ngi taal sa bopp bu dem ci sa clavier nga tàllal loxoom jël sa loxo kole ka ak loxoom yaa ngi taal sa bopp koo xamante ni yàlla dëkk suturaal war mank rek moo la war waaye xewet yi ku ko topp di nga gaañ sa bopp ma mbay nee naa siini photo yontu yàlla Isaa bii mbooloo mi yëpp suñu àndoon doon xool ka day mel ni ku nekk yow lay xool am déet ku am photo rek teg ka rek nga xool ka lu ngeen bëri da nga naan man lay xool nga war a xam ni kon du kese am déet jugul rek pour rek bëgg photo yi wane sañceem déedéet ci fee dundam la ka def 49 la commencé def yooyu moom la Serigne Cheikh Gallo bi wax bu ko kenn way ndax dama ma ngeen si kar moom la xam ba feeñal jëmmam ci kayit ba képp a ko xam boo gisee wasiiru limaam woon dootu leen tëj kon danger la nga jël maam joon ak na mu yiwe ak na mu tedde nga xamante ni mag ñi sax nee naan saa yoo ko daan bett te yëg lu woo jom ndax am na lu ko yàlla binde woon ci jëmmam moo tax mag ñi ku daan ñëw da ngay sikkar balaa ngaa dugg ci ëtt bi pour nga bañ ko bett ndax soo ko bettee rek am loo gis te nag daana wax ni moom Serigne Ablaye te Seydina Issa daan ko wax ne fitta balaa am njariñ wane ginnaaw dañu nekk ci société boo xamante ni nit ñi dañu mën a toppandoo mais na nga yëg ni du ñëpp a yem yéen di ngeen am ñooñu ci élite sunu borom bi la muy Seydina Issa di Seydina Mandione di maam Babacar di bàyyi Serigne Diop Serigne Ablaye ak seeni rakk na ngeen góorgóorlu ba ni leen yàlla wormaalele ngeen bàyyi leen ci worma boobu ay waay dimbali leen bu leen toppa iyaa bi ba jël Serigne Ablaye wala Bayraan Serigne Baye Serigne Thiaw di leen duggal ci loo xamante ni dund nañ ba dem ca meloonu noonu kon Serigne bi waxoon na su ma ñëwee ma fàttali leen lool waaye kenn terewu leen internet kenn terewu leen que ndax soo teree sa njaboot technologie bu bees bi sunu tardé réer yaa leen ka teg te ñun amuñu njaboot bu nuy réeral amuñu njaboot buy nekk ci ginnaaw ñun dañu bëgg sunu njaboot ci réew mi bokk ci élite yi loolu mooy objectif bi moo tax duñu leen tere yëf yi waaye dinañ leen wax ni nii ngeen ci war a nekk waaye moytu leen nangam mu mel ni li nuy wax rek mooy ngeen bàyyi xel ouverture yi fonk leen seen njàng fonk leen seeni école ku bëgg réussir sa àddina
lépp looy def rek respecté ko kuy jàng respecteel sa njàng fexe at mu jot ngay yokk ndax jàng yàggul réer rek a yàgg jàng yàggul de réer moo yàgg te it kuy jàng métier fonkal sa métier te sëriñ bi nee na ngeen fonk seeni waajur sëriñ bi nee na ku am kilifa fonkal sa kilifa téyel sa kilifa sagalal sa kilifa teralal sa kilifa kon yii mooy yi nga xamante ni waxoon nañu ñu bàyyi leen lañ ko xel di feddaliwaat sunu ñaan ci waajur yi sunu maam yu tedd yi nga xamante ñoo àndoon ak Baay Laay nga xamante ni góor gu tedd gi rek Serigne Cheikh Malick soo ko tuddee yóbbu na yëmbal imaam Saxiir day yóbbaale yëmbal géew fépp ndax moom la Serigne Ablaye woon mooy maakaam sa baay ne Saxiir mooy sama maak kala bëtt maaka bi di egsi ci man di nga wax lu set ba may jànge fii ci yëmbal imaam libaas mii moo ma yoroon poésie imaam Souleymane yoroon na ma imaam Seydi yoroon na ma moo ma doon jàngal droit islamique imaam Seydi ba fu nu gisee rek sunuy xarit la fii lanu defee sunu bat 90 yàgg na ma nekkoon sama kër tante Mante Diop ma xam sama gaay yi bu baax ci seen baax ak tedd ak seen bëgg nit ak lu nu am bokk ak njaboot sunu mag Siise Thiaw yàlla gën ko dëgëral waaye rakkam yu tedd yii encadré diine yi ànd ak yëmbal teg projet yi yàlla moo tane leen waaye maam bay bis siini dama toog ci sama classe benn xale séeréer bu tudd Baara fii ci tournal foofu lañ doon jàng ñoo bokkoon balaa ku xale bu aayoon la mën a jàng lool ñuy waxtaan benn bis ci mbiru Seydina Limaamu ndax du laaye mu ni moom li tax mu tey ci laayeen bi li tax mu tey ci d'accord gëmagul mais du leen weddi lan moo tax sañoo weddi mu ni imaam Saxiir barke Allah boobu ay xale la fii mu ni imaam Saxiir ni mu ragale yàlla ni mu xamee yàlla ni mu amee xam-xam lu mu gëm balaa nga kaa weddi tey ci ab xale kon dafa am ay figure yoo xamante ni ci diine ji sag la mu imaam Saxiir sag la ci diine ji imaam Saxiir sag la ci diine ji appel day rëy lu mu rëy day wax sa bàyyi seen Ablaay naan lu imaam Saxiir wax fekk nañ ko ba tey ca yor jàmmalaay ne lu imaam Saxiir wax kon nag li ma ubbee woon rek Ablaay dëkk bu tedd la nu ne dëkk boo xamante ay noobal ñoo ko composé dëkk boo xamante ne dañu yaatal ba mu jaxaat waaye waxu yonent bi yaatale sàqe ni gan yi sëy naa laay day wax ni Cheikh Cambérène mën na tiitaru na ñooy dëkku gàddaay Yoof mën na tiitaru na ñoo jur Baay Laay ku ne mën nga tiitaru mais tiitar bi gën a neex yëmbal dafa am yëmbal ñoo am Baay Laay woote yëmbal 100% ñépp a gëm Baay Laay yëmbal rek a am yëmbal rek a am ba Baay Laay ne ajiboo daayira yëmbal gën ànd a gëm Baay Laay yëmbal a am xam-xam boobu si seen naalaay laa ko jëkk dégg muy dëkk bu gëm 100% Baay Laay yëmbal la Cambérène dëkku gàddaay la am de Yoof ñoo jur Baay Laay
kon nag tey ñu ngi si dëkk boo xamante ni am nañ ci yaakaar kon nag Ablaye xam naa li ma leen noppal nag doy na te dama waxtaanuma yoruma këyit yoruma dara yoruma dara ndax jataayu mag yi kon nag Ablaye ngeen def si kër yu ñetti si kër yu neex yooyu rek après seen imam bi baas ñaanal